asalaamaaleykum sama gars yi banque mondiale lebal na Sénégal 184 milliards dinañ ci jot balaa le 30 juin bii organisation mondiale des nations unies ñu naan ko ONU nee na Sénégal ubbi enquête yu gaaw yu leer enquête bu rapide ci nit ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi génn ak ñi ñu jàpp Aïssata Tall Sall daal ne ko def leen ndànk ONU Sénégal état bi dafa nekkoon victime de terrorisme te dafa am ñu doon song état bi ngir nërmeel ko Antoine Diome daal ne état bi dinañ ubbi enquête pour xam nervi yi ñi gis ci vidéo yi fu ñu jógee ku leen jox ngànnaay yooyu Pelekiller daal ne dinañ def plainte contre X taskatu xibaar yee boolu ci ginnaaw Walfadjri daal ne Walf mi ñuy jàpp di ko tëj ak a tijji ndax liggéeyam danañ ko wàcc mbaa ñu def journée sans presse waaw station yi banque yi Auchan 300 personnes chômage technique 677 millions Orange la ñàkk Wave 40% wallaay bari na BRT bi dinañ ko jébbal borom mi ko commandé woon balaa le 31 décembre depuis le 28 mai Ousmane Sonko ñu ngi ko ne ràpp këram ay awakam di laaj